bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyahi wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wormaal di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sëriñ Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal sëriñ Aydara Mbàkke yàlla na yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Aydara Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Xaadim Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy jëwri ni sëriñ Aydara Mbàkke ci biir kër gi yor daaree alquran ji di jàngale alquran di yar ndaw ñi moo doon def waxtaan wi léegi ci faydu bi te nun noo ko sàkk woon ci moom ne ko danoo bëggoon jaare ko ci sëriñ bi ndax ba ma ko waxee dana ma bu ma ci amee ndigal di def ko waaye su ma ci amul ndigal du ma ko sañ ñu jaar ci sëriñ bi ne ko bu nu sañoon da nga waxal nu sëñ Xaadim mu waxtaan ak ñun ci faydu bi soññuñu ci gën ñu cee ñaaxaat lii nag li ko sabab du dara lu dul delloowaat nit ñi ci yàlla suñu borom waaye tamit xam li waral sëñ Aydara Mbàkke di ànd ak nun loolu képp yitte jooju képp lañ ci am jëwrin Moussa Xasida ak soxna Faat Njaay bu ngumba ak soxna Faatu Faal mi nekk fii ci daara ji di soxna si jëwrin Mbàkke Faal ñoom ñett ñoo am xalaat bii mooy ne dañoo war a def ngontum faydu bi biñ ko amee dikk waxtaan ci ak nun nu yeggee ko sëriñ bi nangul na ko te loolu lu yàlla la ndax faydul aarifiina bi sëriñ bi bind warees na ko di waxtaane ndax ci guddi yi ñu toll am na ñoo xamante ne bii ne bi ko sëriñ bi jëlee def ko waqfu am na ñoo xam ne sax dafa mel ne dañ koo bëgg a moomale seen bopp kon nag ñun ñi nga xam ne nun nooy njabootug sëriñ bi te sëriñ bi bind ko teg ko ci sunuy loxo sëñ Aydara du ne dee leen ko jàngee nii dee leen ko defee nii wala mu toog di ci waare ngir nit ñi waaru ci barki dem biñ toogee fii ci jumaa ji wax naa ko nee naa ko ñun de war na noo sant ndax bu njëkkoon 99 bi ngay door a ñëw Dakar nun ak yow dañ daan yendoondoo guddi ak bëccëg ba 2 heures de matin 3 heures de matin nga nuy door a bàyyi te buñ xëyaatee 8 heures ci suba 9 heures 10 heures noo lay fëgg nga toogaat ak ñun ba waxtu woowu jamono booba sëriñ bi danaan wax nuy dégg mu di nu joxoñ di nu wan di nu tarbiya ci tarbiyatu ruuxiya ak tarbiyatu nafsiya ñu dem ba jëmmi jamono sëriñ bi jotam mayatu ko muy man di toog ak ni mu daan toogee ak murit yooyu saa su ne mu bind faydul xaarifiina bii nag wax ne nam daan tarbiya ñooñee ak na mu leen daan tàggate noonu la faydu bii di tàggatee jëmmi doomu aadama bu ci dee yëngu kon lu nu war a fonk la lu nu war a farlu la ñi ngi sant bu baax mbooleem seexul murabbi yi ndax ñoom ñëpp ànd nañu ak seeni njaboot ñëw teew di siyaar bu baax Cheikh Abdullahi mi nga xam ne bis bii da daan def at mu jot mu ñëw di ci siyaare sëriñ bi waaye ñu santaat ci yàlla bu baax ndax jamono bee sëñ bi daf maa woo ne ma na nga jokkoog sa gaay yëpp jëwrin yëpp nga ne leen dama bëgg ziyaar bii nga xamante ne bii ne Cheikh Ablaye mu ngi koy def si di tombeeg yow ma asura na nga soññ mboolem jëwrin yëpp ñu waajal ko te ñëw teew ci dama bëgg sax mu nekk ziyaar annuel ziyaar bii mu nekk ziyaar annuel boo xamante ne bii ne saa buñ tam xaritee ba ci suba ga murit boo xamante ne rek aju nga ci ëttub sëriñ bi mbaa nga aju ci seex mbaa ku mu mën a doon ñu ñëw dajee si fii def ngontum faydu bi waaye nag ñëw siyaare waale ci sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira muy sëñ Aydara Mbàkke kon dafa mel ne sëriñ bi lii yitteel na ko ndax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu sëriñ bi ci loolu rek la woote nanu boole sunuy doole nanu boole sunu bopp nanu boole sunuy jëm mu nekk benn sëriñ bi loolu rek la nu woowee sëriñ bi loolu rek la nu woowee kon ñi ngi sant mboolem sayxul murabbi yëpp ndax gis nañ ne
ndigal li sëriñ bi joxe woon ñëpp maase nañ jëfe ko ànd ak seeni njaboot ñëw teew. Cheikh Ablaye mi ci doon siyaare ñu ngi koy sargal bu baax ndax li mu doon def ñun ñii la ko defal. Cheikh Ablaye siyaar bi mu doon def ñun ñii la ko defal ñun ñëpp noo ko maase def ndax ñun du ñu ñaari jëmm jenn jëmm lañu. kon nag Cheikh bi ñu ngi lay sant bu baax ci jëf jooju noonu nga def waaye di sant waa Thiès jëwrin Xaadim Mbay jëwrin Xaadim Mbay ànd ak mbooloom waa Thiès yëpp ñëw siyaar si sëriñ bi ci bis bii nga xamante ne bii ne sëriñ bi moo sàkku ci murit yi ne bu jotatee na ñëpp bàyyi li ñuy def ñu ñëw daje ci daara ji ndax bisub siyaar la mooy at mu beesum jullit yi ñun danoo jàpp ne 31 décembre mooy at mu bees déedéet ñun at mii mooy sunu at mu beesum jullit yi mooy weeru tam xarit gii mooy at mu beesum jullit yi sëriñ bi ne kon buñ tam xaritee ba ci suba gi di yow ma asura na ñëpp ñëw daje si fii ci daara ji kon ñi ngi sant mboolem mbokki taalibe bi fu waay mën a bàyyi koo nag jëwrin Xaadim ñi ngi lay sant bu baax yal na la sama borom dëbb kattan yaa ngi mboolem waa Thiès yi ngeen àndal yépp ñëw siyaar si sëriñ bi bu nu limee sax danan juum ndax fu ne nit bàyyi ko na fa waa ngumba oto lañ jël waa ngumba oto lañ jël ci ndigalul jëwrin sëñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwrini Baay Faal yi mi ngi fi ak jëwrin Alsaan Gay kenn desut ñépp a maase ñëw ngir lan jëfee si ndigal li ak tamit dund si ci faydu bi ndax faydu bi naanu waay la boo xamante ne képp koo xamante ne bii ne bëgg ngaa màndi ci yàlla man bañ naa ko ku ma ko doon yëgal dama naan la daal bu dee da ngaa mar ci yàlla te bëgg a màndi bu bis baa ñëwal boo ñëwee da nga màndi ci yàlla ndax leer nañu ne da nga fa dégg loo xamante ne bii ne dana la dundal ci yàlla suñu borom dana la delloowaat ca delluwaay ba kon nag ñi ngi sant mboolem mbokki taalibe bi yépp di leen ñaanal sama borom dolli leen tawfeex sëñ Mbàkke Jóob mi doon waxtaan léegi ñu ngi koy sant bu baax ndax ak cofeelam ci sëriñ bi akuk bëggam akuk jàppam akuk jaayanteem loolu moo waral ñoom ñi nga xam ne ñoo initié bis bi ne dañ ko cee bëgg a darajaale loolu coloré rek lay jàpp waaw coloré rek lay jàpp looloo waral ñu ne ñoom kat dañoo jël ci bis bi lenn ci bis bi darajaale ko sëñ Mbàkke mi doon waxtaan léegi muy sunu wëllëre di sunu xarit di sunu lépp loolu ñun seex yépp mën nañ koo seede ndax ku ne la am lanteel ci ñun ñii muy alaaqa bu rafet boo xam ne mi ngi dox sunu diggante ak ñoom beneen bi ci dollikuwaat ñu ciy fàttalikuwaale jëmm joo xam ne bari na ci mbooloo mi bu ñu leen tuddee aw turam sax xamuñu ko muy jëwrin Daam Saar jëwrin Daam Saar nun ak moom ak Baay Baara ak ñenn ci bokki taalibe bi am na ñoo xam ne ñu nag moom a nekk ndowoon ca daara ja ba ñuy nekk ngumba muy nit ku yàlla baaxal na muy nit koo xamante ne bii ne nit ku bëgg turu yàlla nit ku jeex ci yàlla koo xamante ne boo ko séenee muy ñëw rek da ngay xam ne kii ak maju suub la dafa jeex tàkk ci boroomam muy jëwriñ Daam Saar te loolu am na ñu mën a def ay témoignages yu mel noonu fekke nañ loo xamante ne bii ne ñépp a commencé fekke muy màggalu Tuubaa goo xam ne da doon tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba fiilu micro yi di ruy te ku ne xam na ne fiilu micro sëñ bi amul courant waaye da doon tudd yàlla gu bir tudd yàlla goo xam ne rëxut dara di ko tudd ba fiilu micro yi di ruy moom jëwrin jooju muy jëwrin Daam Saar moom lañ bëgg a sargalaale ci bis bi delloo ko njukkal wan ne ñoo ngi koy bàyyi xel te fàttewuñu ko maa ngi fàttaliku bis biñ mujjee dem seeti ji ko man ak sëñ Aydara fekk ko seen kër bi nu ñëwee fekk ko mu toog mu nuyoo ba noppi sëñ bi toog ci kaw mu toog nii ma toog nii yaayam di ko kalaame ak sëñ bi ne ko dama bëggoon Mbàkke nga wax ko muy lekk mu ne gees yaayam ne ko yaay dangaa xamut rek waaye man sëriñ Daam Faati jox na ma lekk ba ma suur jox na ma naan ba màndi borom daaru jox na ma lekk ba suur borom daaru jox na ma naan ba màndi yow mii sëñ Aydara jox nga ma lekk ba suur jox nga ma naan ba màndi kon man soxlaatuma lekku àdduna te yaay ji nee na booba toog na lu mat fukki fan ak juróom yoo xam ne gisut fu mu dugalee ñam ci gémmiñam di gisut fu mu dugalee sax ndox ci gémmiñam mu ne sëñ Aydara mandal na ma ba ma màndi sëriñ Daam Faati mandal na ma ba ma màndi
borom Daaru Muxti mandal na ma ba ma mandi kenn ku nekk ci ñëw ñoom ñii ñëw na fii jox ma ba ma mandi kon man soxlaatuma lekkuk àdduna kon kooku ku jeexoon ci yàlla la te nun ak moom noo bokkoon nekk ci daara ji doon laxa saayoondoo àndoon ak way juru sëriñ Aydara Mbàkke muy sëriñ Daam Ahmadou Faty ñu tuddeewaat ko sëriñ Daam Ahmadou Faty mi ñu ma tudde moom lañ ko tudde muy jëwriñ Daam Saar yàlla na yàlla yokk ay leeram ca àjjana mboolem luñ fi def ci ay duwaawul hayla la def ko ci ay askar def ko ci tudd yàlla noo ngi ñaan barke boobu ak xéewal googu sëñ Aydara Mbàkke nga jël ko joxal na ko sëriñ jëwriñ Daam Saar yàlla jotale ko ca yool ba ak waa barsaq yépp sunu wayjur yaa xadi bajaan moom it doonoon jàmbaar ci liggéey bi bisub tey jii moo doonoon bisub ñaanam ci la wàccoon liggéey kon yal na yàlla sax borom jotale leen ci ñoo ñii nga xamante ne bii ne ñooy way dawlu yi jëmm yi fi des yal na yàlla teg ci ñoom loxo yal na yàlla barkeel seenub liggéey yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar waaye maa ngi sàkkuwaat ci bokki taalibe yi samay bokki taalibe maa ngi sàkkuwaat ci ñoom ñu gën a laxasaayu maa ngi sàkkuwaat ñu gën a laxasaayu te gën a sàkku ak taalibe ndax li may wax gis nga ëtt bii ëttub sëñ Aydara bii ku fi ñëw yor sa sondeel di ko taal fii projecteur moo fi nekk projecteur ku bëgg a taal doo taal ci suufu projecteur wallahi lazim ku ko defit da ngay sonal sa bopp yàq sa énergie te doo am dara kon fii liñ fi soxla moo di taalibe te mën naa ko waat ci jëmmi sëñ Tuubaa ne jëmmi ju baax ji toog billaahi bu ñu ko xamoon danañ ko gën a wekk ñàkk gee xam nag xam nga dafa amoon nasaraan bu mas a ñëw ci sëñ Tuubaa indi ab këlboom këlbu bi di wadd ci wetu sëriñ bi fottasu ko mu tëdd ba dugal tànk bopp bi ci biir tànk yi nasaraan bi daan ne sëriñ bi kii maa ko moom man lu ma ko sant du ko def lu tax nga wax ko lii mu def ko mu ne ko Ahmadu li yàlla sunu buram bind xam na kan mooy Ahmadu kenn rek muy sikki sàkk Ahmadu mooy doomu aadama te nuróo gi bind moo ko waral kon nag sëriñ bi bu kuy sikki sàkka ci moom nuróo gi bind rek la waaye kii du morom borom la barke alxuraanul karim kii du morom borom la man de mën naa koo seede wama shahid naa ilaa bi ma alim naa ndax man ak way juram la woon ak moom mii maa toog way juram toog mu ne ko jur naa ku la mag waaye juruma ku la gën te sëriñ Daam Faty wàlli yu kaamil la lu mu wax yàllaa ko wax wallahi la asim barke alquran sëriñ Daam Faty lu mu wax waxi yàlla la loolu moom lu ma mën a seede la kon nag jëmm ji nañ ko delloowaat wàccu waayam dimbali nanu ci wet yëpp woyof gi nag woyof gi ak dal gi ak yërmande gi moo ko wax fii la ko waxee woon ci biir daara ji mu ne ku dul yàlla ëpp ma yërmande ci jaamam ñi fii la ko waxee woon sëriñ Aydara mii moo ko waxoon ku dul yàlla ëpp ma yërmande ci jaamam ñi te loolu xam nañ ko sëriñ Aydara xeebul kenn xeebul lenn kenn kon nag nanu farluwaat nun ñii daanañu wax nañu kuñ ne sa baay moo fi mënoon loo ragal say bët war naa xonq ñun kii mooy sunu jamaa mooy sunu or mooy sunu xaalis mooy sunu lépp barki borom Daaru Muxti maa ngi jéggulu ci kaddu yi waaye dama bëggoon a tabbal lii ak it li sabab liggéey bi li ko sabab kon nag ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel ci ne bu déwénatee kenn ku nekk jàppal ci sa xel ne bàyyi ne lii kat sa mbir la yaa ko war a doxal su doxee yow la su doxut yow la kon ku fi bàyyi koo ci ñun ñi rek na yóbbaale loolu ci ne saa bu ñu tam xaritee ba ci suba ga na ma ñëpp maase fu waay mën a nekk nag laa wax ci réew mi ba bitim réew sax ku ko mën nga ñëw ñu dajee fii ci daara ji delloo njukkal sëñ Aydara ci faydul xaarifiina wa sulamu raaxibiina bi mu nu dimbalee kon sëriñ bi yàlla na nga fi yàgg te wér bisimilah waaw sëñ Daam Saar koy nangu sëñ Daam Saar kay Mbàkke Bala yow rek lañ koy jox waaw yow rek lañ koy jox ndax lu nekk ci suñuy jëmm te nekk ci jëmmam rek yow la kii ku ko xamul mooy sëriñ Daam Saar ku jeexoon takk ci sëriñ bi maa ngi koy wax léegi biñ koy mujjee seeti maag sëñ Aydara dane yaayam daane sëñ bi wax ko muy lekk mu ne yaay
sëñ daam faati ñëw na fi jox ma lekk ba suur borom daaru ñëw na fi jox ma lekk ba suur sëñ ay dara mbàkki yow mii toog ñëw nga fi jox ma lekk ba suur kon lu may doyati lekku àdduna te yaayam nee na booba teg na fukki fan ak juróom dugalul ñam ci gémmiñam mbaa ndox daa jeex ay bis lañ ci teg mu wuy ji boromam kii dafa jeexoon takk ci borom daaru muxti dafa jeexoon takk ci kalimatul xaq maa ngi koy wax léegi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah waa kay jërëjëf ana bu yaa Xadi Badiane yàpp ana maam jaar sekk ñu mo cap Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah jërëjëf Maam Bamba jaarama borom Daaru la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah la ilaha illallah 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 Allah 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 akbar la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la mahbub Rasulullah
لا إله إلا الله لا معبود سواه لا إله إلا الله ارحمني بها إلا من لدنك لا إله إلا الله الحمد ولا الحمد لا إله إلا الله اختني بها من النار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 أكبر لا إله إلا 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 الله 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 محمد رسول الله Sehingga rumah kalian